تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا فجاء يا رزاق يا مليك الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن دعا بدعوته وسار على هديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki jullit yi ginnaaw bu nu sante yàlla sunu borom julli ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di bisub ajjuma di ñaar fukki fan ci rakki gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett di dellusiwaat ci waxtaan woo xam ne ajjuma yi weesu sunu bokk yi nga xam ne ñooy toog ci jataay bi di laayante biir ak yéen waxtaanoon nañ ci muy azaka waaye xam ngeen ne gaaw bi weesu rek sëñ bi dafa joxe ndigal loo xam ne la mu wund moo di taxawal lu ñuy wooye kër asaka yi nga xam ne gaaw ca ngoon lañ ko doon siiwal di ko jottali waa réew mi ak waa àdduna muy lu am solo loo xam ne moo waral ñu dellusiwaat di ci wax waaye daanaka lu ci matoon a wax rek bokk yi jiitu waxoon nañ ko waaye dañuy dellu rek di waxaat ne asaka moom kenn mënta lay ba wax lu dul wax rek ne ponkub lislaam la boo ne ponkub lislaam la rek wax ji ferenklaayu ndaxte alquran da koo andi sunna andi ko boroom xam-xam yépp maase ci alquran tudd ko lu baree bari tudd na asaka fanweeri yoon yoo xam ne da koy ber boole na ko ak julli tudd leen ñaar fukki yoon ak juróom-ñaar wax na ne wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in bu ñu demee ci sunna ngën ji mi def dafa wax ne lislaam su doon mbaar moo xam ne ay kenu moo ko téye ay jën moo ko téye juróomi jën ñoo ko téye ba mu leen di lim da caa boole joxe asaka boroom xam-xam yépp itam maase ci ne asaka farata la te it ponkub lislaam la sëriñ bu mag bi it foofa rek la jaar wax ne islaamukum yaa ayyuha sigaaru liman lahu dunya wa tilka daaru dhikrul ilahi wa salaatun wa siyaam xajjun zakatun moom itam juróomi jën yi nga xam ne ñoo yenu lislaam mu andi ko ci ñaari baytu yooyu azaka nag doonul loo xam ne nit ki ci mbaaxam rek akuk laabiiram da koy génne rek jox ko ña ko soob waaye day loo xam ne da ko sëñta bañ ndax bu bañ ne farata la wax ji jeex bañ ne ponk bu lislaam la wax ji jeex kon da koo sëñta bañ
ndax yàlla da cee gàll ab yar te su ko génnee yàlla du ko jariñoo waaye da koy delloowaat ci ay bokki jullitam jaamoo ko yàlla ndax mën nañoo jaamu yàlla ci jaami yàlla yi. asaka suñ ko dee joxe nam ware dana tax ñàkk wàññi ko lool, dana tax ñi amul liggéey ñu bari am liggéey, dana tax ñi seen bët xonq ñu mën a fomp seeni ronkoñ, dana tax jirim yi ak baayo yi ñu am ñu leen saytu, dana tax daal ba jafe-jafe yi nga xam ne dafa am ci jamono lu ci bari dana mën a saafaraw. ndax nit ñi dañoo war di geesonte di bàyyante xel. yàlla mi leen sàkk ba koo seen xàmmee ko ak moroomam ndax dañuy wuute, kii dafa day njool, kii day gàtt, kii day xees, kii day ñuul. noonu ñu wuutee seeni man-man ak seeni am-am ak seeni pexe ak seeni dugg-dugg noonu lay wuutee. moo tax yàlla waxoon ne wallahu faddala baadakum ala baadin fi rizq. soo ko defee kon ñu xam ne ponkub lislaam la. soo dee baykat soo liggéeyee ba far mànku na nga xam ne la nga bay su matee nisaab asaka da caa war. te sooy génne asaka ja fukkeel ba ngay génn loo wàññi rek juróom-ñeent fukkeel ba nga jox ko yàlla gannaaw am nga nisaab. bu dee jur gu gàtt gi soo ci amee ñeent fukki muy xar muy bëy na nga xam ne am nga nisaab asaka da caa war. bu dee nag soo ca amee fanweer na nga xam ne am nga nisaab asaka da caa war. boo dee yaxantu nag di commerce di jaay ak a jënd moom itam soo amee nisaab bi nga yor ko ren ba déwén na nga xam ne asaka da caa war. nisaabu nag kii commerce di yaxantu di jaay ak a jënd ak lu mën a jaay ak a jënd gannaaw loola dafa dagan na xam ne suñ koy xayma ci wurus lañ koy xaymaa. te buñ ne wurus nag or mooy or nag dafa am kara yu bari waaye ba ñuy wax 24 kara te lañ koy xayma. bu fekkente ne li nga am daal téye ko ren ba déwén mën nga cee jënd juróom-ñetti fukki garaam ak juróom yu or 24 kara na nga xam ne am nga nisaab. kon 85 garaam ci or 24 kara soo ko mënee jënd am nga nisaab. tey jii nag di ajjuma di ñaar fukki fan ci rakki gàmmu biñ koy gëstu dañoo gis ne benn garaamu or 24 kara mi ngi jar juróom-benn junni ak juróom-ñetti téeméer ak ñeenti dërëm ak ñetti 15 juróom-benn junni ak juróom-ñetti téeméer ak ñeenti dërëm ak ñetti 15 mooy garaamu or 24 kara. loolu ma wax nag moom ngay multiplier ci 85 grammes yi ñu waxoon léegi mu jox la 2 francs CFA. kon ku am 2 denc ko ren ba déwén loola mooy nisaab war nga caa génne asaka. boo ca génne asaka nag loola da nga koy séddale ñeent fukk da nga koy diviser par 40 soo ko defee lu mu la jox mooy asaka ja nga war a génne. kon daal kii jaay ak a jënd su amee nisaab ren ba déwén day xayma la mu yor ca marchandise seet la mu denc ca xaalis loola lay boole gannaaw nisaab la moom lay diviser par 40 la ca génn loola mooy asaka ja nga xam ne moom la war a joxe. kon daal ki nga xam ne day commerce
wala muy baana daal wala muy yaxantu ak noo ko mën a tuddee su amee 2 millions ak téeméeri junni ak juróom-ñetti fukk ak ñeenti téeméer soo ko amee ren ba déwén na xam ne am na nisaab su amee lu ko ëpp nag mënta wax su ko defee nag loolu lay séddale ñeent fukk maanaam da koy diviser par 40 lim bi ma wax léegi rek su ko doon génnee asaka mi ngi ciy génne fukki junni ak ñeenti téeméer ak juróom-benn fukk xam nga ne am 2 millions ak juróom-ñetti fukki junni ak lu topp téye ko ren ba déwén yàlla laajula ci lu dul fukki junni ak ñeent ak weccet loola sunu borom dala bëgg a yërëm waaye bu fa gënoon a diisit nga war ko jiim am na ñoo xam ne nag buñ nee asaka dañ koy woyofal te bu julli jotee ñu julli su woor jotee ñu woor waaye nañu xam ne ni julli doone ponk bu lislaam ak woor ak dem mag ni la asaka doone ponk bu lislaam te bañ koo joxe dafa am lu muy jur am na lu muy jur ci àdduna am na lu muy jur ci àllaaxira bu dee ci àdduna xadis ba nee na nit ñu téye seen alal ne duñ joxe asaka suñ boroom nattoo leen bekkoor daal ne bu lu woon ak bahima yi kon sax dootu taw kon sunu boroom dafa ñeewant jur gi moo tax muy taw waxaat na ne képp koo xam ne da nga koo joxe ngir yàlla rek ak sàkku tuyaabo yàlla nangul la ko waaye nag soo gàntoo ne doo ko joxe dañ koy foqar ci yow te duñ ca yam la nga am lépp tam da nga koy xaaj ci digg ba foqar ci ko ba nga xam ne yàlla ay waxam waaw rek la sant bu doon jamono joo xam ne sax lislaam dafa àgg fa mu àggoon ci doole mbooloo mu gàntu ne duñ joxe asaka dañuy xeex ak ñoom dañuy dal ci seen kaw ndax Abu Bakar ne as-Siddiq mos naa xeex ak mbooloo moo xam ne dañoo gàntu woon ne dootuñu joxe asaka am na ñoo xam ne nag dañoo xamul moo tax duñ ko joxe am na ñoo xam ne seeni yëngu ak seen liggéey dafa yaatu ba tax duñ am jotug di ko génne waaye loo ñàkk jot ni nga tale adduna soo ko talee sa borom rek da nga jëf li mu santaane joxe asaka nag dafa bari lu ci aju mooy jëf ko ndax li muy santaane bi yàlla rek jar na ko jëf ko ngir muy wane ne yow sa alal yaa ko moom waaye moom moomu la am na ñoo xam ne seen alal moo leen moom nga fexe ba bañ caa bokk yow nga moom sa alal jëf ko ngir mu fóot sab xol ci jàngoroy nay wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun jëf ko ngir nga tàggatu ci joxe ab jullit rawatina ab taalibe dafa war a tàggatu ci joxe wa mimma razaqnahum yunfiqun jëf ko ngir xam ne danga war di ñaq dafa am santaane yoo xam ne ñaq la laaj sa jëmm mooy sonn waaye dafa am santaane yoo xam ne ñuqi la laaj mooy nga làmbu si sa jiba joxe ngir jëmmi yàlla jëf ko ngir xam ne li nga yor moomoo ko suñ boroom dala ko dénk jëf ko ngir xam ne moo lay sàmmal sa alal xadis ba nee na xasinu amwaalakum bi sadaqa nee na su ngeen bëggee ñàkk seen alal aar seen alal day leen ci génne àq yàlla dee ko joxe ngir bëgg sa alal yokk ndax joxe du tax a ñàkk di jàll nag di jàll defe ne sooy jàll day tax mu bari te su baree da nga koy jël ko yombut wa ma aataytum min riban li yarbu fi amwali nnaasi fala yarbu inda allah wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu kon la ngay jàll yàlla amu ca soxla waaye li ngay joxe te yàlla tax loolu am soxla dee ko jëf ndax day tax nit ñi sopp la nit ñi soo leen amalee njariñ dañ lay sopp dañ lay ñaanal ndax koo xam ne soo amee mu am day ñaan nga am koo xam ne soo yokkoo mu yokk day ñaan nga yokk moo tax da ngay jox nit
mu ne la li ci des yàlla na barkeel, dalay yéene la nga yor te dalay ñaanal nga gën koo man. te ñaare ki ëppal nit ñi njariñ day gudd fan te la mu man day yokk. wa amma ma yanfa'u nnaasa fa yamkusu fil ard. nit nag su dee liggéey na fexe ba sàkk lu lew la ñu santaane, waaye di ko fàggoo nam la neexe, di ko fàggoo ci anam gu araam ba am ko nag bëgg koo def ci asaka wala ci jaamu yàlla yi, sunu borom du ko nangu, ndax yàlla dafa teey, du nangu lu dul lu teey. inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. foo gis ñaare alal ju sànku ju laatu na nga xam ne ñàkk a joxe asaka moo ko waral. yonent bi nee na alayhi salaam maa talifa maalun fii bardin wala fii baxrin illa bi xabsi zaka. nee na foo gis alal ju laatu ci jéere wala ci géej na nga xam ne ñàkk a joxe asaka moo ko waral. boo nee man de daanaa ko joxe te teewul sama alal laatu na, amaana nga dend ak koo xam ne du ko joxe te ñax gu la waw day lakkaale ñax gu tooy. amaana it muy ab nattu rek boo xam ne yàlla ma la ko teg moo xam la tax mu teg la ko. boo dee joxe asaka di ko jox ña ko yelloo day tax seen xel dal, te bu seen xel dalee ñu tala jaamu yàlla. nit ki bu xëyee di kër-këri di wuti lum am, amaana du tal jëfe ndigal wala bàyyi tere, waaye su xel ma dalee rek dana tala jaamu yàlla di def la mu santaane bàyyi la mu tere. moo tax mu ne fal yaabudu rabba hada al bayt alladi ataamahum min juu'in wa amanahum min xawf. ba ñu demee ba seen xel dal, ñu boole mucc ak mos rek dañuy daal tal yàlla. moo tax nag sëriñ bi joxe ndigal ne nañu sos lu ñuy wooye kër asaka yi di ko laaj, ndax asaka doonul loo xam ne dañu ko daan bàyyi rek ku mu soob joxe wala nga bañ a joxe. dana xud min amwalihim la wax, na nga jël ci seeni alal sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. kon asaka dañ koy laaj. sëriñ bi nag nekkoon nañu sos mbooloo moo xam day laaj asaka. am nay numéro téléphone yoo xam ne ku bëgg a xam looy joxe soo ca wootee ñu wax la ko. man day am naa nangam, bay naa nangam laa am, man day damay jaay nangam laa am. wax la nga yëngatu, wax la nga am ak ba nga ko amee ndax mat na ren ba déwén, ñu ne la ku am nangam ngay joxe. ñu ne la su ma ko bëggee joxe nu may def, ñu ne la nii ak nii ak nii ngay def ba joxe ko. su ko defee ñoom buñ ca jotee nag nañuy def ba seeni borom jot ca, ñoom xam nañu ko. ndax asaka bokk na ci li muy saafara nit ñi am lu baree bari seen giirug dund, ñii ñàkk seen giirug dund. lislaam dafa bëgg loola wàññiku. su ko defee da ngay doon ab surga tey, su ëllëgee nga doon njaatige. asaka suñu ko joxee nañ ko war a joxee, da nga gis koo xam ne buñ ko joxee ren bu déwénee moom day joxe asaka. waaye def ko weccet di joxe pari junni wala ñeenti téeméer, ña ngi koy jox duñ ko jariñoo. da ngay jox nit ki loo xam ne dana ca mën a liggéey. ku jàng mécc ba mokkal te amul lu mu def ndax amul ay moyen, nga fexe ba mu am ay moyen di liggéey. su boobaa yalwaan mi dana wàññiku, taxawaalu bi dana wàññiku, ñi bëgg samp kër te munuñ ko dana wàññiku, ñi amul fu ñu dëkk di fanaan ci mbedd mi dana wàññiku. su boobaa daal mbooleem li nga xam ne ay gàllankoor la ci jamono dana wàññiku. su boobaa sax da nga gis ak bokk gu yàqu woon te dana defaru, ndax soo amee sa loxo jot sa ginnaaw ngay seetaan say bokk doo leen dimbale, buñ la ko waxee ak buñ la ko waxut dañ lay jéppi, dañ lay mere. nit dafa fonk boppam, soo ko fonkee mu fonk la, soo ko geesoo mu bàyyi la xel, soo ko dimbalee mu ñaanal la. nañu xam ne itam li ñuy wax waqfu lislaam da ko santaane. waqfu mooy lan? mooy nga wut luy jur alal ne jox naa ko yàlla. tabax ab immeuble bu mag ne def naa ko addiya, jox naa ko sëriñ bi, mooy jox naa ko yàlla. ndax sëriñ bi loo teg ci loxoom teg nga ko ci loxol sunu borom. su ko defee nag muy loo xam ne la ca yoroose ci alal dañ kër asaka yi moo koy jël di ko def fa nga xam ne fa lañ ko war a def. kon daal képp koo xam ne am na loo war a laaj, soo laajee ñu tontu la. soo am loo joxe, soo joxee ñu jël ko defal la ko nag fa nga xam ne fa lañ ko war a def.
waxtu wi moonu dab waaye li ñu war a leeral des na. ñi ngi ñaan yàlla sunu boroom tabaraka wa taala mu sàmmal na sunu kilifa gi xalaat bu rafet bi mu def nga xam ne ca jamono saxaaba ya moom lañ doon def mooy di ko laaj di ko dajale di ko jox ña ñu ko war a jox ndax ñi koy laaj ñoom xam nañ fa ñu ko war a dugal xam nañ ñi ñu ko war a jox ndax wa fi sabilillahi ci sax naal bii mu naal rek mën na caa tàbbi muy di ko def ci liggéey bi nga xam da koo sumb kon yàlla na nu yàlla sàmmal sunu kilifa guddal fanam tam dolli ko wér ba lépp lu mu sumb rek yàlla na ca am ndam te nu ànd ko ak moom wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wa barakaatu. Good.